Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi na nuyoo ko ziar bu baax di ñëw ci xadiisu ñaar fukkeel ak juróom-ñett day yaari xadiis nag yoo xam ne ñoo sësaloo ndax ñoo bokk maxnaa firi bi wuti na waaye maxnaa yi benn lañ loolu tax ñu leen di indee ci téere yi di leen sësale bu njëkk bi an ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa xasada dit añaan illa fitnatayni dara mi nekk ci yaari jikko rajulun waay aataahu ko jox na ko allahu yàlla maalan alal fa sallatahu te mu xiirtal ko it ala halakatihi ci ak alagam fil xaq ci dëgg waa rajulun ak waay aataahu jox na ko allahu yàlla xikma foofu moom yaqdi dana atte bihaa ci wa yuallimuha te mu koy jàngale وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حسد ديت أنيان إلا فتنتين درم نكتيار رجل واي آتاه جخنكو الله يلا القرآن فهو موم يقوم دانا تخوي به ci moom آناء الليل ci biir guddi gi wa آناء النهار ak ci biir bëccëg gi wa rajulun ak waay aataahu ko jox na ko allahu yàlla maalan alal fa huwa moom yunfiquhu dana ko dundale ana layli ci biir guddi gi wa ana nahaar ak ci biir bëccëg bi saxiix xadiis ibni Mas'ud radiyallahu anhu muttafaqun alayhi xadiis ibni Umar radiyallahu anhu muttafaqun alayhi yaari xadiis yi xadiis bi dëgër lañ xadiis bu njëkk bi Abdullah ibni Mas'ud saxaaba bu siiw la ku teel a jébbalu ci yonent bi la moo ko nettali moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaar ñi rek ñoo jara ñee daa tudd iñaan foofu waaye ñee la ci jublu buñ ne iñaan gi aay mooy nga bëgg maanaam jaam bi yàlla defal ko xéewal nga bëgg xéewal ko deñ dangaa bëgg moom xéwal ko den ci moom loolu mooy iñaan loolu moom moo aay lool te ñu aaye ko lool waaye bu dee dangaa bëgg yàlla defal la li mu ko defal rek loolu te bëggoo xéwal ko den ci moom loolu ñee la yonent bi nag ne ñaar rek ñoo mat a ñee kenn ka mooy koo xam ne yàlla da koo jox alal waaye da koo xiirtal nag ci mu jëme ko ci lu baax ci lu yàlla gërëm rek ci lay dundale alal ja kooku nee na jar naa ñee lool ka ca des mooy koo xam ne yàlla da koo jox xikma jox ko xam-xamu alxuraan ak sunna mu xam ko bu baax di ko jëfe di ci àtte nit ñi di ci teg nit ñi ci aw yoon kooku nee na jar naa ñee lool boobu mooy benn xadis bi xadis ibnu Umar bi it maanaam mi benn lañ moom loolu la ciy wax mooy ñaar rek ñoo jara ñee ku njëkk mooy koo xam ne yàlla da koo jox alxuraan foofu mu alxuraan la tudd waaye nag waxut xam baat yi kese mokkal ko kese maanaam da koo xamal alxuraan mu xam baat yi dégg alxuraan di ko jëfe boole ci taxaw ci daal ci anam ga gën a mat kooku nee na jar naa ñee moo jara ñee ka ci des nag mooy koo xam ne yàlla da koo jox alal nag mu koy dundale ci yoonu yàlla ci guddi gi ak bëccëg gi maanaam waxtu yëpp rek daal alal ja mu koy jëmale ci lu yàlla gërëm kon yonent bi dañoo bëgg a jàngal ñi nga xam ne ñoo jara ñee dama day mën a ñeewaate lool bu gisee ku ko ëppale dara rek da ko daal di ñee bu bëgg laa wax ne la am na ñoo xam ne moom ñoom rek jara ñee ndax koo xam ne yàlla jox na ko alal waaye da koo xiirtal mu koy jëmale feneen foo xam ne yàlla gërëmu ko kooku jërte ñee ndax loola du ko jëriñ dara mbugalum yàlla rek la koy kii ak jayug yàlla rek la koo xam ne it xam na alxuraan am xam-xam waaye daa jëng nga xam ne jëfewu ca dara
yàlla taxut kooku jot a ñee ndax la muy def amulu ko benn njariñ mu ko lim la ko jural mu leen nag kon ñi jara ñee moom mooy ñaar ñi rek koo xam ne alalam jëkko yàlla jox ma ngi koy jëmale fu yàlla gërëm xam-xam ba ko yàlla jox mooy alxuraan waa xam-xamu diine bu am njariñ daal ma ngi koy jëmale fu yàlla gërëm di ko jëfe moom ci boppam boole ci nag di ko xamal nit ñi di leen ci teg ci aw yoon ñooñu rek daal ñoo mat a ñee ñooñu moom boo leen gisee rek mën nga ne ak a neexoon mel ni ñoom yaa di suukar ku mus ni aajona ndolleen ko musal dootu muslu bay nooraani yaa dundal ruuyi yaa nu suuxat ndoxum gëm budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa ragal raggi xoli yaa nu tere. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.